baa ngi nii ànd ak ñoom kenn dootu leen présenté ci ñun li nga wax rek buy jël référence ñoom lay tudd Bessél ak ñaar nga fekk suma si sama doomu ndey ji di ko jox dama ne woon sax du ma ci sànnee bu ndax dama ko tesu waaye ñambaas yàqul sër ndax nag dangaa risque kenn du yow ci mim réew kenn du fekk ba pare te waxoo Fatou Waré amul seede laaj ba jox ko Seydina Mouhamed lu la sa fit may duggal seede laa ci laaj ma ko seede la Bessél Bass sama mag jooju seede la ci lu la sa fit may rek duggal samay xarit ngeen samay mag ngeen xam nga Fatou Waré moom daa mel ni ku am santaate judduwul lu baax lu nekk rek buñ koy def dan ma ciy boole. mu bëgg ma lool liñ naan ragaju yàqul kanam waaye muuñ da koy xumbal sa mag ju baax jaa defanteeg yow nii li woyu yi bëgg buñ ko amee jël yóbbu buñ ko amul daas baaka ni walam li woyu yi bëgg dëgg la boo nee Bessél dafa dal tey rek nga ne ñaatam mu dal tey ku leen mës a dégg ci dara déedéet dama YouTube nga tàppe lu baax rek ka am maanaa te yiw rek ngay dégg kese am na seen jàmm yaa sa joxe bi day ala dawe parce que yow mi ko indi da nga risque de ñëpp la naw loolu dëgg la nga fekk sama doomu day ji nga xam ne ku ne la àndal anytime ba xamoon nga ni di nga am lii